waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar. mbokk yi ni déglu amaat nañu mbégte dellu si ànd ak yéen ci seen ñeenteelu pàcc bi di 4e épisode bi ci xew-xew yi amoon Kajoor ginnaaw bi Damel Birima Ngóone Latiir saaye nuy nuyu bokk yi nuy topp yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew fu ñu mën di nekk ñi nekk ci kippaango yi ak bokk yi jañse mu ñuy commentaire ci Facebook bi ak YouTube bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen ci ñeenteelu pàcc bi di 4e épisode waxoon nañ leen ca ñetteelu pàcc ba bi nga xamante ni néegub géej dem nañu ba sës ba ndàmmeel gi war a génn ci seen loxo ñu ngay def lu ñu man ngir nañu ko doore woon ca Lat Sukaabe ndàmmeel gi bañ a génn néegub géej waaye jafe-jafe bi mooy ab la wax bu sant Faal bu am at yu mën a doon dammeel ndax Samba Yaaya ab géej la Faal la sant waaye ay atam dafa néew loolu taxoon na Tanor Dieng mi nga xamante ni bii waxal naa leen ni Dieng la sant yaayam mooy jolof-jolof waaye baayam waa Kajoor la Dieng la sant mu ni nag ña muy sant Dieng jaar na ci meenam yaayam may jolof-jolof ba doon na ñaari at buur ba Jolof ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak ñett ba ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom te ba mu koy doon li ngi sartu li ñuy wax constitution bopp Jolof mooy ngir nga doon buur ba Jolof da ngay sant Njaay constitution bu sartu réewum Kajoor mi itam ngir nga doon dammeel dafa am néeg yoo war a bokk meen yoo war a bokk waaye nag Faal ngay sant waroo sant neneen moom nag mu ni Dieng la sant te doon na buur ba Jolof te Njaayee ñu sant Njaayee ko war a doon kon loolee amoon Jolof war naa mën a am fii ci Kajoor mu ni nag moom Silmaxa Dieng waajuram mu jigéen ab sàngoom la nekkub sàngoom la ñu siiw lool ca Jolof kon sàngom boobu nga xamante ni waajuram bu jigéen moom la ci la jaar ba doon buur ba Jolof kon Lat Joor
bu santul Faal itam Linguère Ngoné Latyr ndeyam ab géej la kon war naa mën a falu waaye jamono yooyu jàmbur yi ñi ci ëpp Makoddu lañ bëgg mu falu doonte am na ñu ànd ak Majoojo Dégéen am ñu ànd ak Damel ci Yaasin Ngoné Dégéen waaye ñi ëpp ci jàmbur yi Kajoor yi daal Makoddu di bàyyi Birima Ngoné Latyr ñoom moom la ñu bëggoon mu falu loolu moo tax jàmburi Kajoor yi gis ni kat mbirum Kajoor Silmaxa Jang mii mu dugg na ci te ku rëy ay pexe la moom Tanor Dieng mooy Silmaxa Jang tax na jàmburi Kajoor yi def ak kuréel dal di dem Ndar ba ñu demee ñu sàkku ci Faidherbe ñu ko daal dañoo bëggoon mu tànnal leen la wax bi war a wuutu Damel Birima Ngoné Latyr ñett yi nga xamante ni bii mooy Majoojo Dégéen ci Yaasin Ngoné Dégéen ak Makoddu ñu ni Faidherbe dañoo bëgg nga tànnal nu ci kenn Makoddu mi nga xamante ni wax naa leen ni ñu ëpp ci jàmburi Kajoor yi moom la ñu àndal mu ñu doon wax ay chef traditionnel moom nag bokkul ci néegub géej Gelwaar la bokk ci di fal ca Ndeela waaye meenam Gelwaar la di garmi yi nga xamante ni bii ñooy war a falu ca Saloum maanaam daal waxoon naa ko néegum ndeyam bii di Gelwaar amul ay nijaay Kajoor loolu doonoon na ab rëq-rëq bopp bi mu faloo sax loolu feeñ na ci nguuram xeex gu ñu ko xeex ngir ñàkki nijaay Kajoor loolu feeñ na ci ak ndammeelam muy benn la wax boobu di Makoddu ñaareel ba di Majoojo Dégéen moom ñenn ci sëriñ si moom la ñu àndaloon moom it gër mi la wax la bokk ci Faali Maajoor waaye moom it du ab géej ab doroobe la kon la wax bu njëkk bi
di Makoddu ab gell war la meenum gell war la bokk. ma jooju digéen ab doroobe la te kujje gi doxoon diggante doroobe yi ak géej gi ndax géej gi yàgg gi ñu yàgg ci ndameel gi taxoon na ñu teg leen bët. ñetteelu la wax bi di ca Yaasin Ngoone doonoon teeñ ca Bawol te ñu wàcce ko. moom mel na ni Faidherbe moom la taamu woon moo doon ab la waxam maanaam moo doon ab candidat am waaye nag ndegam Bawol la bàyyi ko amul doole Kajoor ndax Bawol googee mu bàyyi ko jàppante nañu ak waa Kajoor ci kujje gu doxoon digganteem ak Makoddu ca teeñ ga ca Bawol. war naa mën a falu Kajoor ab la wax la bokk ci fàllu ci Yaasin. waaye moom itam du géej ab jonaay la ci néegub jonaay menum jonaay ci la bokk. kon néegub géej ñett yi nga xamante ni bii ñoom lañu tànn te kenn ci ñoom ci la dameel bi war a génn kenn du ci ab géej. mu mel ni kon dameel gi ma ngay rëcc ci néegub géej. bi loolu amee nag ñu ni ñett yi ci la dameel war a génn waaye gisuñu ci ñoom ñett ñooñu li xew léegi ci sunu jongante yi ñu naan diw jël na raw gàddu yi ci wëral bu njëkk bi maanaam gagné élection yi premier tour. ñetti la wax yi gisuñu ci ni kenn koo xamante ni man ngaa gagné élection yi ci wër bu njëkk bi muy premier tour. bi Faidherbe maanaam bi ñu sàkkoo loolu ci Faidherbe te Faidherbe xool gis ni yëf yi du yomb doonte moom am na ku mu bëggoon te mooy teeñ ci Yaasin Ngoone Dégéen ba mu ko xoolee ba xam ni daal yëf yi yombut moom Faidherbe def leen ni yéen jàmbur yi dellu leen Kajoor bu ngeen demee ñetti la wax yi ngeen tànn ki ngeen ciy tànn fal ko ngir mu doon dameel. waaye mu ni leen nag na ngeen ci gaaw ndax li doxoon sama digganteeg Damel Birima muy déwlente yi di traité yooyu nga xamante ni bii dañu ko taxawal dañ ko suspendre ndax Damel Birima Ngoone Latiir faatu na mu ni leen nag kon dellu leen Kajoor te ngeen taxaw ci fal Damel
jàmbur yi wax nañu Faidherbe ni ko Silmaxa Dieng mi daal war nga cee wax ndax dugg na ci mbir mi ba ngéeju ci am na lu muy fexe bind nañu sax ab leetar yónnee ko Faidherbe di sàkku ci moom mu wax ci Silmaxa Dieng mi ni ko na génn ci mbiri Kajoor yoonam nekku ci nanu seetaan nu lijjanti sunu mbirum bopp bi loolu amee Linguère Issa Tend Debbo Sukka wax naa leen ni jigéen ju man góor la daf doon jigéen waaye jàmbaar la woon joo xamante ni bii war nañ koy boole ci jigéen ñi ñuy tudd ci réew mi moom Issa Tend Debbo Sukka bind na Faidherbe ab leetar ci turu boppam di sàkku ci Faidherbe ngir mu jàppale ko ci candidature ngir mu falu ngir ndameel gi des ci géej gi bind na Faidherbe di sàkku mu jàppale ko ngir mu falu ca lettre ba sax ma ngi koy wax ni ko soo fexee ba ma falu lii nga tàmbali woon ak Damel Birima Ngóone muy ñetti poste yi nga bëgg ngir ligne télégraphique bi jaar fi man Debbo Sukka bu ma faloo danaa la ko yombalal danaa wéyal traité yooyu ngir ñetti poste yooyu ngeen bëgg ngeen man koo am bi nga xamante ni bii daje nañu nag ñoom tubaab yi ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier Faidherbe bu wax na yëgle ni Linguère Debbo Sukka war naa mën a falu te bëgg naa falu waxtuwaa bi ni leen nee na ma it bu faloo li nuy sàkku muy ñetti poste yooyu danañu ko nungul te loolu bu amee rek jàmm dana dox suñ digganteeg waa Kajoor ba jàmm rek moo fi dee di dox sunu digganteeg Kajoor dootul am benn jafe-jafe kon nga gis ni tubaab yi ñoom seeni intérêt rek bëgg seen ñetti poste yooyu ñu bëgg ci ñaay bi ci wetu géej gi ngir télégraphe bi bàyyi ko Ndakaaru ba Ndar jaral na leen ñu jàppale Linguère Issa Tend di Debbo Sukka
mi nga xamante ni bii la muy doon jigéen xam na ni tubaab yi seen intérêt rek ba tax na ci lettre bi mu ni Faidherbe bu man bu ma faloo doon Damel ñetti poste yooyu nga xamante ni bii bëgg ngeen ko Kajoor te Damel Birima Ngóone Latiir signante woon ak yéen loolee mu signé woon dinaa ko wéel. mbokk yi su ngeen bëggee xam ndax Issa Tine day falu ak yëf yi fii mu toll dangeen nuy topp ci juróomeeli pàcc bi incha allah bi nii lañ koy defee ak yéen rek ba egg ci cëppaandaw la. kon liñ ñu mayoon ci ay simili mat na dama leen di sant di leen gërëm di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di séddale vidéo yi ñuy partagé waaye di ko aimé itam di ko bëgg. muy sant sama doom nag Ablaye Cissé Saa Wolof taxawaayam rafet na lool maa ngi topp njañ sa yi gis naa taxawaayam maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. kon maa ngi leen di jox dox daje rek ci juróomeelu pàcc bi di 5e épisode bi. waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu yi cere bi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar